alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillahi wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal taxtifi bi nasratin taati lana bi safrin mbokk yi darsu mursidul mu'in bi di ibnu asir bi dellu si na ñu ngi ci buntam xaj ba tey ñu ngi mujjoon a jàng nag xarmaluwaay miixe yi mooy palaas yi nga xam ne foofu ngay xarmalee ci goxi aduna bi gox bu nekk boo jógee ko sa gox rek boo demee xam nga foo war a xarmalee waxoon na ne Jufa ci palaas yi ñuy xarmalee la bokk ca Màkka waa Tayba te mooy waa Madinatul Munawwar ak waa Saam foofu la ñu xarmalee waaw waa Misra ñoom Jufa la ñu xarmalee moo waa Égypte ak Maroc ba West Afrique fii ñëpp rek Jufa la ñuy xarmalee xarnu itam ci barabi xarmalukaay yi la bokk waa Najat foofu la ñuy xarmalee saatu irqin moom it ci barab yi ñuy xarmalee la bokk waa Iraq foofu la ñuy xarmalee ak la wër Iraq Yalamlam moom it ci palaas yi ñuy xarmalee la bokk waa Yaman foofu la ñuy xarmalee képp koo xam ne nag da nga jógee ko ci gox te dëkkuloo ci gox ba nga jógee ko du tax nga ne fa sama gox dëkk fu ma dëkk foofu lay xarmale déedéet gox ba nga jógee ko fa ñuy xarmale rek soo demee foofu ngay xarmale par exemple yaa ngi woon Madinatul Munawwar yaa ngi dëkk Gambie wala nga dëkk Sénégal war a xarmale Jufa nga jógee ko Madinatul Munawwar dem Màkka fa waa Madinati xarmale te mooy Sulhulayfa foofu ngay xarmale demeet nag waxoon na ne yow mi xarmal na nga raflewu ci yére yi ñëw waaw na nga raflewu ci yére yi ñëw te na ngay wax la baykaw te na nga wat sa karaw itam nag na nga sànni jamra waaw yi nga xam ne daf la ko doon limal ne soo ko bàyyee da nga koy jangee deret bokk na ca rafle ci yére yu ñëw bul sol yére yu ñëw yow góor gi nag la wax waxut jigéen ji waaw la bayka itam soo ko bàyyee wala nga ñàkk watu su boobaa da nga koy jangee deret tey nag ñi ngi fas yéene jàng wa inturit tartiba xajjika ismaa bayaanuhu wa zihna minka stajmia in jita rabiqan tanassaf waxtasil ka waajibin wa bissuruci yattasil walbas ridan wa usratan naclayni wastashibil hadiya warrakcatayni bilkafiruna qul sumal ikhlaasi huma fa in rakibta aw masayta ahrima binniyatin tashabu qawlan wa amal ka masyin aw talbiyatin mimma tasal kon foofu dana doy moo tax mu ne wa in turit ndem namm nga tartiba xajjika toftale sa xaj soo bëggee toftale sa xaj mu wir ismaa déglul bayaanuhu biralam moom borom téere bi soo bëggee xam sa xaj dëgg-dëgg daal déglul borom téere bi wastajmia te nga boole a seex na xel min ka tukkee ci yow na nga dajale sa xel te déglu ko settantel ko bu baax a baax mu ne in ji te ndem dikk nga rabiqan barab bu ñuy wax rabiq sooy dugg Màkka dem ci barab bu ñuy wax rabiq mu ne tanassaf na nga set alhamdulillah tanassaf na nga set waxtasil ta nga sangu maanaam na nga génnee say cuggi kawar na nga ko génnee te na nga sangu itam nag waaw ka waajibin cangaay la mel ni aji war comme cangaayal farata cangaay ci diina nag mën na fukki cangaay ak ñaar waaye yëpp benn la nag ine ba moo uti rek ine ba moo uti waaye comme ni ngay sangoo janaaba nun rek ngay sangoo donte nag sangaay loolu du sangaayal farata ko te sangaayal janaaba farata la sangaay ci diina lislaam ci sangaayal yoon la wax cangaayal yoonu lislaam mën na fukki cangaay ak ñaar wayat tasil te nga jokku bi suron ca xaraf ga comme ni nga doon sango juma rek dal di ngontu dem ca jumaa ja soo sangoo
sangaayal xarmal ba pare itam na nga xarmal na nga ci jokk xarmal walbas xoddooxal riddan làmbaay na nga xoddoo làmbaay maanaam bul sol malaan yu ñëw wa usratan ak ñëg nax lay ni ak ñaari dàlli silipaas waaw nax lay ni ñaari dàlli silipaas doo sol dàll yu ñëw de dàll yi ngay sol padam njexeen lay doon wala mu doon dàlli silipaas waaye bu mu doon dàlli xisaar comme dàll yoo xam ne dañ koo ñëw wastashibi na nga sàkkoo xàndoo alhadiya hadiyu mu ne na nga sàkkoo xàndoo hadiyu yow mi xarmal na nga xànd ak sa hadiyu waaye nag jamono ji yombut mooy na nga xànd ak sa njëg ak hadiyu rek boo demee ba fañ koy jëndee nga jënd ko loolu rek la ci miin jamono bi moom du yomb pour ngay xaj xànd ak sa hadiyu foo taxaw faa moom déedéet rangal sa hadiyu wane ne lii hadiyu la way faqiir yi di ko gis di kontaan loolu yombut ci xaj léegi waaye xàndal ak njëgg rek soo demee ba fañ koy jëndee rek nga jënd rangal mi ngo mos tax mu ne la wastasi bi na nga sàkkoo xàndoo alhadiya hadiyu wa rakkaatayni te nga julli ñaari rakkaa waaw soo sangoo ba pare balaa ngay xarmal na nga julli ñaari rakkaa huma ñoom ñaari rakkaa yooyu nag bil kaafiruuna aji nekk la mu ci qul yaa ayyuhal kaafiruun sumal ixlaas toppal ixlaas rakka bu njëkk ba qul yaa ayyuhal kaafiruun nga siy jàng rakkaam ñaareel ba suratul ixlaas kon ñaari rakkaa yi ngay julli balaa ngay xarmal la bëgg a wax soo ko julli ba pare rek teg ci xarmal nag fa in rakkibta ndem war nga aw ma sayta wala nga dox ahrima xarmalal wala nga ne fa ahrima xarmalal in rakkibta ndem war nga aw ma sayta wala ngay dox xarmal moom duhut ne da ngay toog xiini xarmal de déedéet bu la neexee ba nga toog xarmal bu la neexee nga war xarmal bu la neexee ngay dox sa xarmal waaw bi niyatin ci yéene tazhabu boo xam ne dana xàndoo xawlan wax waxamalan ak jëf xarmal gi daal na nekk yéene boo xam ne dafay ànd ak wax ak jëf wax ja ka machine mu ngi mel ni ki dox aw talbiyatin wala bay kaw yéene boo xam ne dafay ànd ak wax ak jëf mu del wax ja dellu ca la bayka ja jëf ja dellu ca dox ga mi mat tasala ci la jokk na mu waaw foog naa ni foofu lay wax ne ñi xam si mi maa ci la nga xam ne it tasala jokk na mu maanaam nga jokkale la bayka yi ak dox gi ak xarmal gi bu mu xam différence bu mu xam space waaw sooy sangu daal ba pare ci barab bu ñuy wax raabiq soo sangoo ba pare na nga génnee sa cuggu mooy wat sa karaw wala balaa ngay sangu sax nga wat sa karaw wi leeli say we ba mu set nga sangu nga xam ne dootuloo leeleeti we dootuloo sanguwaat nag loolu la bëgg a wax rek su ko defee nga julli ñaari rakka bu njëkk bi nga jàng ci qul yaa al kaafiruuna rakkaam ñaari bi nga jàng ci suratul ixlaas nga jokkale ko ak la bayka ga nag ak dox gi fu ngay éenee xarmal kon darsu baa ngi noonu li ci dajeeg sawaab yal na ñu ko yàlla jox li ci den jumte yàlla jégal ñu ko njëriñal xam-xam jëfee la yal na ñu ko yàlla doon